Assalamu alaykum mbokk julli ci mbokk talibé ak képp ki nga xamné rek yow yaay Safo Berne ñu ñëwaat ak yeen ci seen émission tay nak dañu ñëw indi leen ben tuto bo xamné dafa gaaw té dañu ko laaj ba sonu tay la ko yalla doora dogal xamna ni tay sama grande dame yi dinañ contane ku ci melni soxna Jeyna ba si ak aussi soxna Dramé ñom ak soxna Kumba Gaye aussi dinañu contane ci recette bi parce que top lañ ma ba sonu donc tay ji nak dañuy défar li ñuy wax diw ñor manam beurre clarifié ou bien ghee par exemple bu féké ni amérique nga nek luñu soxla nak mom du dara ludul beurre façon beurre bo am da koy def bo xolé fi ñaari variété la fi am muy bu européen bi mo nek ni ak bu fi ak bu amérique voilà donc ñom la yoré yow bu féké ben beurre rek nga yoré mën nga ko def aussi donc dañuy dal di ñew rek su la nexé nga def sel c'est optionnel sama beurre yima yoré ni ben amu ci sel donc bi nga xam yi nga xamné amul sel la mais sou la nexé nga def sel ci affaire bi dol ko ci man dama koy bayyi ni comme base bo yoré beurre bi nga xamné bu salé la donc bu boba yow du jar ngay doli sel wala len donc dañuy dal di def rek du dem ci gaz bi dal di commencer inshallah togg beurre bi dama bëggoon indi touti sen attention si ki beurre clarifié muy manam diw ñor ñu bari dañ koy daw parce que da fay am day am tendance di am une bad réputation ki réputation bu baaxul de même que beurre mais boy xol diw ñor mo gëna sain beurre fou bien que moko ëpp calorie mais mom limu am ci oméga dafa bari torop manam amna ay oméga 6 oméga 3 té xam nañu lolu nu mu mel ci suñu wër gu yaram mais aussi su féké ni nit ki dafa bëgg jeex ak yoyu day tax ba nga xamanteni daf lay dimbali aussi ci côté jeex parce que da fay def sel yi nga xamanteni ñom ño nek ci sa yaram te nga xamne ñom ñoy garder luñuy wax graisse li daf leen di dimbali pour ñu shrink dal manam ñu wañéku donc bu nek lo xamanteni war nañ ko bayyi xel diko utiliser bu baaxa baax parce que buñu japp ni rek beurre la que ni baaxul ci ñum au contraire ba paré mom li tax mu neex aussi moy soko lekké surtout ci temps sedday mom daf lay tangal ci sa biir yaram manam bo tax boy xol wa end ñom dañ ko tam dafa nek lo xamne dañ koy lek tout temps surtout ci côté bu hiver bi joté non parce que daf lay tangal ci biir donc mu nek lo xamanteni mën nga ko toggé aussi parce que contrairement ak beurre par exemple wala diwlin mom mën nga ko def température bu tang du tax mu xëm wala mu indi mu nek lu carcinogénique alors que bu féké beurre la wala diw lolu benen affaire lay indi quoi donc motax ku ko mëna inclure ci ce ki rek ci ce régime alimentaire def ko parce que baxna trop ci suñu wërgu yaram motax après nak légui nga xamné boko défaralé sa bop di nga nek en contrôle de lan mo si dem lan nga si def ak yoy non yépp voilà donc mu ngi nonu ngeen gis fim nek ni gis ngeen suñu ki baangi ni suñu beurre bi sey na mu ngi bax sank defone na ben foam ci kaw ni dama faté won wax ci lolu dama len don bëgg wax ni bu défé foam bi nonu muy mousse bobu nek ci kaw
bu len def dara gis nga mom mo demal bopam te lalumako donc ni lañ koy bayyi instant bi nak dama ko wañi bu baakha baakha baax ba def ko température ki feu doux la ko def legui nak diko bayyi muy def ay bagassam dank dank parce que bo xolé ni day am tendance di teup parce que ndox bi nga xamni moy manam mew bi nga xamni mom mo nek ci beur mom moy def diw ak beur donc non lol lay indi ni legui nak mu ngi commencer di tok ci souf nank nank ni lañ koy bayyi instant bi ñu ngi ci peut-être environ 5 minutes lañu nek gum ni donc ni lañ koy bayyi yeneen 5 à 10 minutes peut-être ça dépend ñaata temps lay def ba tok ci souf ba muju lèr nañ après nak ñu dal di len won inshallah deuxième forme qui mousse bangi ni donc lañ koy baye gis nga bi mo gëna sew ko benen bi ñu nekkon sank gis nga mom day melni comme fouralu ataya dañ koy baye rek ba mu deñal bopam après ñu ñëwaat encore inshallah bon bu jéxé rek danaka moy ki bi beurre clarifié bi muy gi bi paré na wa kon nak moko juliti bok talibé ak képp ki nga xamné rek yaay safo bernde sen émission mi ngi won ni tay ñu indi lon leen li ñi wax gi ba da mu nek diw ñor ou beurre clarifié mom lañ leen indil fi mais bu ngeen gisé ñaar ngeen fi gis ma bëgg leen wax lutax bis nga bi moy diw ñor bi carrément donc li ni li ma leen di won fi moy lan moy xew su fekke ni da nga bayyi beur bi moy gis nga bi muy def fourit yu sew yoy bu defé nonou rek fay ko donc boko fayé rek nga daldi ñew nak légui bu ko defé nga daldi commencer mom boko fayé rek fourit bi day daldi wacc nga commencer ko ségg man dama yakaron ni fayna ko nekete fayumako nekete man bi may fay yeggul donc ma ñew pour ségg ko rek gis ni pour histoire de 30 secondes même pas mom defal li même pas la lay wax ni donc mu daldi ki ni ñul ni carrément mais bu len inquiété wu dama défarat benen ci L bi taf taf mu paré ma indi ko mais li ni duma ko sandi duma ko def dara parce que amna ay recette yo xamné daf may demander à ce que beurre clarifié bi ma def ko mu nek ni donc mu am bi couleur surtout ci yenn dessert yi parce que su défé ni da fay am ben goût bo xamné bu noir bu muy génné lolou lañuy soxla ci dessert yoy inshallah dinañ len ko won mais buñ né beurre clarifié man bi motax may wax parce que tay ji boko don def supposons si sa ñankatang wala nga défar sombi diko fa def wala lax du changer couleur bi du ko ñuulal du def dara alors que bu dé bi la daf koy xawa dorel xom marron wal touti donc beurre clarifié bangi ni bu len ko bayyi bu commencé four rek four bu sew bi rek fay len gaz bi bu ko défé ngén dal di mëna ségg affaire yi dal di koy sédélé di jël émission bi nak tay comme nimako ubé won non la koy tejé jox ko sama grande dame yi ak képp ku nga xamné rek yow yaay safo chez Bilo sur plus particulièrement diko jox soxna dramé ci Canada diko jox aussi sama sister Jenebe si fele Italie diko jox aussi sama sister Kumba Gay tamit nek ci Italie donc tay ji sama ñaari italienne yoy ma ngi len ni beur baangi ni ku ci am beur bu bari xamono koy def ni nga koy def nga daldi koy tej def ko ci récipient bo xamni day daldi teju hermétiquement mom jarta congelé jarta def dara dang koy bayyi ci sa pantry wala nga def ko ci sa ki closet ki nena ko closet sa placard voilà donc mom jarul congelé jarul def dara dina fa nek lu yag minimum 6 mois mu nga fa nek té du yakko di len wax bu len faté partager vidéo yi diko aimé mais aussi boudé nité ngi sétanté abonné wol bu mu faté abonné té bu abonné mu appuyer cloche bi di len jox dig dajé ba benen yoon ak benen xétu recette di len wax assalamu alaykum wa rahmatullah